أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته seen mbokk la Khalifa Babacar Kandji ñëw ci Al Khalifa TV ñu bëgg ñëw defar taxaw seetlu rek ci kàddu yi nga xamante ne mooy kii nga xamante ne mooy jéem a défendre Nabou Dash ci propos yi mu yëkkati woon jëmee ko ci sëriñu daara yi mu génn di wax ay kàddu di dal ka nga xamante ne mooy oustaz Makhtar Sarr ci plainte bu mu plainte ka nga xamante ne mooy Nabou Dash mu yëkkate ay tuuma yu bari teg ci kawam di jéem a défendre ndaw si sa moom li gënoon mooy mu wax ndaw si wax ndaw si dëgg xamal ne que ci li mu nekk du yoon moo gën mi jéem a may doole ndaw si mu wax ay kàddu yu bari nag ñu xaw see xam naa dañuy tënk yenn kàddu yi rek yi mu jot a wax incha allah wax ne nit da ngay modeste da nga war a modeste wax ne tamit kenn warul tere nit ki mu wax la nga xamante ne moom la xalaat nee na tamit nit ki dana war a protéger yàlla ak yonent bi. waaw wax na tamit ne amul droit di attaquer dund nit ki mooy dund Nabou Dash amul droit di attaquer li muy dund wax na tamit mu ne tamit yoonam nekkul si muy attaquer dund kanamante ne mooy Nabou Dash wax na tamit nit tamit dafa war a màndu yooyu yëpp kàddu yëpp yëkkati na ko jëmee ko si kanamante ne mooy oustaz Makhtar Sarr mu ne nag nit ki kenn waru kaa tere mu wax li nga xamante ne moom la xalaat waaw loolu dëgg la waaye nag na doon lu baax te mu ne tamit dañ war a protéger yàlla parce que dañ dégg nit yi di wax yàlla yonent bi lu doy waar fii sa moom di si wax oustaz Makhtar Sarr képp koo xam taxawaayam lu waay manti toll soo waxee si yàlla ak yonent bi loo warul wax mu génn wax sa tamit nee na tamit dañ war a protéger yàlla ak yonent bi xam ku protéger alxuraanul karim mooy protéger na yàlla protéger yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam alxuraanul karim képp ku ko protéger xamal ne protéger na yàlla protéger na yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na tamit nit dafa war a màndu amul droit di attaquer ka nga xamante ne mooy amul droit attaquer jëmmu ka nga xamante ne mooy Nabou Dash xam nga Nabou Dash su toogoon bañ a exposé ay cëram wala su toogoon deful vidéo di génne ay kàddu yu ñaaw yi muy génne nii dafay vidéo di wax lu ko neex kon su boobaa oustaz Makhtar Sarr du ko attaqué parce que dana yoonam nekkul si moom waaye comme moom moo génnee boppam di wane ay cëram wala muy wax yu doy waar kon droit la si oustaz Makhtar Sarr mu attaqué ko parce que wax ka li islam wax ci li muy def noonu xam na moom lépp lu mu def rek ma leen ne sunna la parce que loolu la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax yéen sallallahu alayhi wa sallam moo ne man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika ad'aful iman moom yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne gis na am munkar mooy comme loolu munkar soo gisee rek mu ne man raa minkum munkaran fal yughayyifa mu ne nañ ko dindi fal yughayyirhu bi yadihi nañ ko dindi ak sa loxo mu ne fa in lam yastati mu ne soo ko manulee mu ne fa nañ ko dindi bi lisaanihi ak sa loxo fa in lam yastati mu ne soo ko mënul fa bi qalbihi na nga ko dindi mooy na nga ko mettitlu mu ne loolu moo gën a suufe si gëm yàlla waaw moo gën a néew moo gën a suufe si gëm yàlla loolu wa zalika ad'aful iman waaw moo gën a néew si gëm yàlla kon moom am na droit mu gis munkar mu wax ko wala mu def ko si loxo mooy leen bind plainte yóbbu ko ñu déposé ko wax na ko bind na ko ba bari mettitu la ko man leen wax def na ñette yëpp sax kon su ko defee rek ñi nga xamante ne ñooy jéem a may doole ka xamante ne ndaw si boobu ñu jéem a reculer rek xamante ne kii si lu nekk moom si dëgg la nekk wax dëgg yàlla
waaw ñun dañ si ànd à 100% si li mu nekk nii. di ko ñaanal yàlla taxawaay bi mu taxaw noonu yàlla sant daal gën a defal sutura